أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله تعالى وسلم على نبينا محمد وآله أجمعين. mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziyaara, maa ngi leen di ndokkeel ci bis bu tedd bi, béréb bu tedd bi ak waxtu bu tedd bi. weeru ñu nekk weeru koor, weeru yiw la. bisu àjjuma mooy sangu bis yi, jàkk mooy néegu yàlla. ñu nekk fii ci tuubal mahruusa ci daarul quddus, bokk ci jagley sëriñ bi. ñu ngi nuyu kilifa yépp ginnaaw bu ñu siyaaree Cheikh Mouhamadul Muntaqa, ñaan suñu borom dolli ko wér, dolli ko kàttan, àggalee mébétam yépp te ñu ànd ko moom. siyaaree sëriñ Cheikh Mbacke Madina ñi kilifa béréb bi, waaye jaare ko ci jëwriñam sëriñ Abdourahman. ñu ngi nuyu mbokki daayiratu wilaaya di am mbégte ci wuy si leen ci wooteb mbaax, wooteb jaamu yàlla, wooteb dimbalante ci weeru tedd yi nga xam ne sunu boroom da ciy ful aw yiw. lu baax lu ci ab jaam def day yokk, day gën a tonawu. xëy na loolu moo tax ñoom ñu boole ci seeni yëngu bu Ramadan dikkee ñuy woote ay jataay mbaax, jataay yeete, jataay laayante biir, ngir dimbalante waaye ngir topp yàlla. ñu ngi nuyu kilifa yépp ñu fi teew di leen siyaar. sëriñ Bachiru Seck ñu ngi lay nuyu, di nuyu mbooleem ku fi teew daal, ay soppe, ay wóllëre, ay xame. noonu mu ko waxee nag, dañoo sàkk woon nu waxtaan ci weeru koor, ni mu nekkee weeru jaamu yàlla ak ni mu nekkee weeru dimbalante. kon weeru koor niñ ci mën a rafetale suñ digganteeg suñu boroom, waaye niñ ci mën a rafetale suñ digganteeg suñu moroomi jàmm. waaye weeru koor kon niñ ci mën a boole am ci ngërëmul yàlla, waaye am ci cofeelu nit ñi, yooyu yépp dugg na ci biir. tom boobu nag am na solo lool. danañ tàmbali fàttali rek, ginnaaw dañuy waxtaani jaamu yàlla. jaamu yàlla yàlla moo ñuy wax niñ koy defee. kon faaw ñu bàyyi loo xel mbokk yi Ramadan mooy lan, sart yi mu am, àtte yi ci aju, door a ñëw nag ci xeeti jaamu yàlla yi ci mën a def ak dimbalante ni mu ci mën a amee. jeexale ko nag jeexit ji nga xam ne bu ñu jooxee Ramadan niñ ko war a jooxee, dana ko bàyyi ci nit ñi waaye dana ko bàyyi ci askan wi insha allahu taala. ñu bàyyi xel ne Ramadan tur woowu alam la ci weer wi nga xam ne mooy juróom-ñeenteelu weer ci weeri jullit yi. baat bi nag dañuy wax ne mi ngi jóge ci ar-ramad, li muy tekk ci arab mooy lu tàng. am na ñu ko déggee ne nit bu wooree biiram day tàng jër, kon xëy na lu mu andi weeru Ramadan. am ñu jàpp ne jamono yi ñu koy joxe ndigal daal te santeeg muy jamonoy tàngoor, waaye lu mën a xew daal Ramadan moom tàngoor lay firi, te Ramadan yi daa baaxoo tàng. mooy juróom-ñeenteelu weer boo xam ne ci weeru jullit yi. te xam ngeen ne ab jullit dafa baax lool nag muy bàyyi xel weer yooyu, ndax lu ëpp ci liy jaamu yàlla ci weer yi lañ ko tënk. lu mel ne Ramadan ñii, lu mel ne aj Màkka, lu mel ne génne asaka. am solo weer wi nag yu baree ko firndeel. ba ci njëkk mooy ponk la ci ponk lislaam yi nga xam ne diine nit ki du mat te woor war ko te wóorul. ab rukkunu bu ñu ko waxee mooy am mbaar bu ne ñeenti rukkunu la am, mooy benn boo ca daaneel mbaar ma dal. Ramadan noonu la mel ci lislaam di lu am solo loo xam ne ñaareelu at ci gàddaay gi lañ ko yoonal. waaye weeru koor mbokk yi mooy weeru alquran. sunu borom bi mu wàcc alquran ci weeru koor la ko wàcc, shahru ramadan alladi unzila fi alquran. guddi gi gën a màgg ci guddi yi àdduna yi muy laylatul qadr mi ngi ci biir Ramadan. loolu mooy li gën a lëng ci waxe borom xam-xam yi, doonte yeneen wax am na ci. mi
ngi ci weer Ramadan waaye mi ngi ci fukki fan yu mujj yi waaye mi ngi ci guddi yu toll yi loolu mooy li gën a lëng ci wax yi. moo tax ngeen gis Mawlana Cheikh Ahmadul Xadim ëpp ci dundam fukki fan yu mujj yëpp da ko doon li'tikaaf. bu dikkee moom Ramadan yonentu yàlla Muhammad alayhi salaam nee na dañuy ubbi wunti aljanna yi tëj wunti sawara yi jëng seytaane yi waxin la ci lu baax da ciy jàppandi ab safaan da ciy jafe ndax li ko doon gàllankoor yàlla jéng na leen kon ku def ab safaan ci Ramadan rek jiiñ ko keneen waaye bu ko jiiñ seytaane moom jiiñ ko sa bakkan wala sa bànneex wala yenn waaye seytaane moom yonentu yàlla Muhammad alayhi salaam nee na dañ koy jéng jamono yi du man dara Ramadan dikkee loolu nag passé la kon ginnaaw yi gàllankoore bu dikkee dañ leen di gàllankoor ñoom kon fexe ba am ci lu baax lu yomb la bi ci desit aw yiw ci Ramadan dañ koy ful li ngay defal yàlla ci Ramadan mu ëpp loo def leneen am na xadis bi wax ne tasbihatun fi Ramadan xayrun min alfi tasbiha fi ma siwa donte am na ay wax waaye sàbbal woo sàbba yàlla ci biir Ramadan nee na moo gën junni sàbbal yoo xam ne ci yeneen weer la ak lu mën a xew daal Ramadan moom jëf yu baax da ciy fulu da ciy tonaw da ciy yokk xeet yu baax yépp na fukki guddi yi ci mujj aleykum salaam fukki guddi yi ci mujj moo gën ci at mi dañuy wax ne layaalil ashr bu dee fukki bëccëg yi gën ci at mi mooy fukki bëccëg tabaski benn fanu tabaski ba ca bisu tabaski ba waaye guddi yi gën ci atu yàlla mi nag moom mooy fukki fan yi mujj ci Ramadan guddi yooyu guddi mbaax la guddi yiw la sax na ne sallallahu alayhi wa sallam mosaa na ñëw da ci gën a laxasaayu di dundal guddi gépp di waa yeewaa këram it ñu ànd ak moom di ko dundal bokk na ci ngëneel li Ramadan am umra ci wecc nag aj maanaam am na tuyaabay aj maanaam jublu ñoo wax ne day tax boo ko defee aj wàcc la waaye boo ko defee am nga tuyaabay ku aj am ci riwaaya boo wax sax ne am nga tuyaabay ku aj ànd ak man yonent bi alayhi salaam daa wax ne umratun fi ramadana taadilu xajja aw xajjatan ma'i kon war ne ndab jamono la joo xam ne da sakkan ba tax law ci def ci lu baax day wecc yu baax yu baree bari kon passé la bu am solo boo xam ne bu dikkee nit ñu baax ñi di ko fonk moo tax ngeen gis Mawlana Cheikh Ahmadul Xadim qaddasallahu sirra bokk na ci yi mu ko doon fonk Ramadan gis ngeen ni mu ko doon teeroo yaa xayra tayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiba bil adadi kooku wóote na lool ak ñi nga xam ne saa bu ñu Ramadan da nga ñëw ñu tàmbalee ñëkkal kanam tàmbalee wuti lay moom da doon yàkkamti mu ñëw ndax xam na li ci ne ci xéewal ak yiw ku ko màng rek am li nga bëgg lépp am yiw wu dul jeex kon jullit it na bàyyi xel ne rawatina taalibe Ramadan muy ñëw moom da nga war a bëgg nuy roy sa sëriñ ci nim daan bégge di ko gàttandu di ko dalal di ko yaatal di wax ne danañ ko berndeel topp yàlla ak njub bi xiira taati wa sadadi loolu lépp yi ni lu ñu war a jàng la su ko defee nag koor am na ay sart bi ci njëkk mooy yu tax mu war nit yi tax mu war nit faaw nga doon mag gone woor waru ko ma sax ma la ñuy wax ne woor waru ko dee su ko digal su ko bëggee def nag kenn du ko tere ak man ko ku wéradi ba mënta woor wàcc na ko tax woor wér nag moom mooy nga doon ab jullit dañuy wax ne yéefar yi woor war na leen de bu yomal xiyaama bu ñu leen di mbugal dañ leen di mbugalaale bakkaar yi bàyyi woor ak bàyyi jullit yépp war na leen waaye nag laa tasixu minhum illa bil islaam suñ duggee ci lislaam lay door a wér ak jamono ji ngay wooree dañ ko bàyyi xel bu dee Ramadan xam nañ ko mu la ñu woor waaye bu dul Ramadan bisu tabaski bisu korite yooyu woor ko dafa xaraam boo ko wooree dañu jàppee ko woor kon li tax woor gi wér da ngay woor ci jamono joo xam ne nga mën a woor na doon bëccëg kon guddi kenn du ko woor am sart yoo xam ne rek daa boole ñaari yëpp mooy tax mu wér mooy tax mu war la loolu ba ca jiitu mooy waxtu wi ñëw Ramadan tàbbi ku wooroon Shaaban lu tee bu Ramadan ñëwee woor war la fii ak Ramadan ak seegut woor ko war a gudd boo ko defee du wér bi ci des nga ànd ak sa sago ku ay yaramam naqari woor wàcc na ko waaye su wéree nag yoon woorloo na ko ci mazhab bi dañuy wax ne bu nit ki wéree di woon ay at saa yu wéree day fay at yam tëli yam amoon ngànt yëpp da koy fay ndax day jàpp ne wéradi xel moo wéradi yaram ñoo yam wéradi la
borom bi daa waxoon ne ku ci wéradi na dog waaye fa iddatun min ayyaamin uxar. moo tax ñu wax ñoom ne kon saa bu nit ki judduwaale woon ak wéradi sax dem ba màgg am at wér ba mu baalee xëy ba boobu day fay koor yooyu. naka noonu bu dee jigéen na set, jigéen ju setul wóor waru ko, su wooree du baax. foofu it ñu bàyyi loo xel mbokk yi ñi nga xam ne léeg-léeg bëgg mën a woor Ramadan day tax ñu jëfandikoo ay doom wala garab yu tax ñu ma duñ gis li leen di teewoor, loolu it gënut. dañ bàyyi xel ni ndigal daf ko moo gën dudul moom. ki digle ne wooral bu gisee bu la tegee ngànt moo la ne dogal, boobaa boo dogee yaa ngi jaamu yàlla. su ko defee bu fay jotee nga fay soo mënee fay, waaye bëgg koo fànq te léeg-léeg mu jur ay wéradi, loolu moo tax ab jullit jërul muy def yooyu. na bàyyee boppam yàlla daal. saa bu borom bi ne wooral teg na la yi tax nga mën a woor nga woor, su ko teggee nga xam ne tegg na ko. bu ko defee nag àtte yi ci aju ba ci jiitu mooy yi nga xam ne farata la. koor ñaari farata la muy yéene, moo ci ëpp solo te mat a bàyyi xel. fas gi ngay fas ne dangaa fas yéene woor weer wi mooy ponk bi ci jiitu. soo xëyoon suba ak jant bi soo lekk koo naanoo ci charia duñ ko tuddee koor bu fekkee am na yéene jooju dañuy wax ne day jiitu fajar te ci gudd lay doon. maanaam kenn du yéene takkusaan ne bis bii di ñëw dinaa ko woor, faaw ci guddi nga ko yéene te it na jiitu fajar mbaa mu ànd ak fajar. sopp nañ tukki woor waratu ko, toftale ko waratu ko, saa bu xëy sañ naa doon. kon bis bu sedd yéene moom loolu it mën naa bàyyi xel. ñu xam li tudd koor yi mooy bàyyi lekk ak naan ak jaxasoo ak lépp lu taxaw taxawaay lekk ak naan, li tàmbalee fajar ba jant bi so. kon bu fajar bi jot na fekk nga bàyyi lekk diggante boobu la ñuy tudde woor. ànd ak yéene wax na yaa ko jóg ci masab bi dañu wax ne boo nelawoon yeewu la nga jàpp de ngir war ma fay, ndax yéene jiitu. yéene yooyu lu am solo la, lu mat di tàggat ndaw ñi la, ñu di ko bàyyi xel baax a baax. kon yéene ji ak téye sa bopp ci lépp luy dogloo, ñaar yooyu mooy faratay koor. moo xam lekk la, moo xam ak naan la, moo xam jaxasoo la, lépp luy jàll ci biir nag di mën a wuut ak lekk. bu dee ci mësab mal nag dañ ci ànd taral sax ñoom lépp loo xam ne liquide la su àggee ci sa bëli day yàq sa koor. moo tax ñoom dañuy wax ne kuy tuufu sax li gën mooy ne tuufu guddi, ndax boo ko tuufee ci bët bi yëg ko ci bëli gi day jàpp ne sa koor yàqu. yooyu it yëpp ci jaamu yàlla ñu war a xàmmee la bokk. naka noonu ñuy samp ay butéel ngir mu taxaw taxawaayu lekk, xëy na yi ñu ci génne rek mooy lu mel ne pikiir yi nga xam ne du lekk taxaw taxawaayu lekk. yooyu moom nit mën naa woor di ko def, mën naa woor di pikiiru, mën naa woor di ñakku, mën naa woor di maye deret wala ñu jël ci moom deret, ndax yooyu jotewut ak lekk dara. am yi nga xam ne nag lu mel ne ku yore asma, pompe yooyu dañuy wax ne liquide am na ci te day jaar ci boli door jàll mu jëm ko comme dal dañuy jàpp ne daaw bu jëfandikoo pompe bi kooram day yàqu. bu jëfandikoo pompe bi kooram day yàqu. waaw nag la des sa gis bu sañ ne ko lekk ndax wéradi moo ko tax a doog, bu ko defee saa yu mënee fay mu fay. mag ñi dañ ko daan jëfandikoo, am na ñoo xam ne am na xeeti saxar yu ñu daan jëfandikoo li ñuy wax tabasama. bu njëkkoon nit ñi dañ ko daan fajee asma, ndax saa bu la daaneelee boo ko xëccee xëccaat mu di mu fa mu wér. te saxar yooyu xam na ni bokk na ci yàq koor. saxarus si ñi naan ak saxarus cuuraay ak saxarus cóola cib, saxar yi ñu jéggale mooy matt ak këriñ. yooyu yëpp kon mën naa bàyyi xel. sunna yi ci am nag mooy di teel a dog, waaye nag ginnaaw bu jant bu solee. xanaa nga dog julli timis. naa ko faral di wax nag dog julli timis mooy sunna, waaye ndogu julli timis moom du sunna. donte nag nit ñu bari dañuy ndogu julli timis. dog moom da ngay wut tàndarama gala xam ne ku dem julli ji. loolu moom sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. kon teel koo def njëkk ngay julli. ki la digaloon woor moo la wax ne bu jant bi sooy dogal
jant bi sooy dogal yeexee xëdd ci boppam sunna la yu bari ci nit ñi anam gi ñuy dundi daf na léeg-léeg xëdd jafe leen xëdd sunna la yeexe ko it sunna la xëdd nag borom xam-xam dañuy wax ne min wi la tàmbalee bu guddi gi xaajee boo lekkatee dara yéene ci xëdd la kon def nga benn sunna waaye nag liñ gën a tàmm mooy nga yeexe ko ba nga xam ne boo noppi woon jàng fi juróom fukki aaya du tori bu teg juróom-ñetti minute mooy yooyu alaaji Mbàkke bu sa nattalee nga xam ne bu waxtu di sa juróom-ñetti minute ñu ne jàpp jot na waxtu lañ bëgg koy xëdd nga yeexe bopp xëdd it nag doonte da ngay jëfandikoo ñetti doomi tàngal ba naan ndox yéene ci xëdd la ku baax ki moo ne tasaxaru fa inna fi saxuri baraka barkee ngi ci kon fonk leen ko kon jërul lu nelaw jàpp-jàpp dundal suna suus ndax weer wu ñu màngi aw yiw la bu ci xeeb leen lu baax liñ bëgg it bu ko nit ki manee buy dog na dog ci tàndarma te it nga doon lu tóol ñetti doom juróomi doom juróom-ñaar jëm noonu nga doon lu tóol loolu lépp daam lu muy tëgg ak nag téye say cër ci lu amul njariñ xam nga téye say cër ci lu xaraam dañ koy tere jamono yëpp moom waaye bu Ramadan dikkee moom waxul lu xaraam waaye lu amul njariñ dañuy bëgg nit ki téye ci cëram cër yëpp nag lañ wax mu tàmbalee ci xalaat yi jiitu sa bët bu mu xool loo mu njëriñ say nopp bu mu dégg loo mu njëriñ noonu bu mu jeex gis ngeen sëriñ bi jàngale ne fa sawmu ay yasawma kullu udwi an kulli ma yufdi fatan li sahwi koor dëgg-dëgg bu ñu koy wax cër yëpp koy def loolu mooy koor gu mat ndax jaamu yàlla gi dañuy bëgg nga bàyyi xel yàlla ci anam yëpp teewlu yàlla ci bëccëg bi jamono ju ne nga di ko bàyyi xel loolu lañ bëgg ci koor gi loolu mooy tax mu nekk jaamu yàlla dëgg-dëgg waaye bàyyi lekk bàyyi naan dong mu njëriñ am na xadis boo xam ne koo xam ne kooram terewu ko wax lu dul noonu ak def ko sunu borom amul soxla ci ay bàyyi lekkam ak naanam moo tax sëriñ boo xam ne bari waa na aji waraan nag mbooloo mi ab xiif la ci jële bu fekkee xiif am na njëriñ rubba saa'im ma'al jamaa laysa lahu fiihi siwal majaa kon loolu it bokk na ci mat a bàyyi xel lool am ci yoo xam ne gënut mos ci ay ñam di ci sàqame aw ñam ngir gone wala yu mel noonu yooyu yëpp daa bokk ci ñi moytuloo nit ci koor soccu it manis na ko def bu dee soccu bu wow bëccëgu Ramadan yëpp xadis yi wax ginnaaw tisbaar ci masab Maalik ñoom dafa am nuñ ko déggee bëccëgu Ramadan bépp nit ki mën nay soccu rawatina fi ñu santaane soccu mooy bu si gi ñu soppi ko wala ngay waaj jàpp wala ngay waaj a julli kon lu ñu sopp la bu ko defee nag bu ñu xasee xam ne kon loolu mooy koor ak jaamu yàlla bu mag la waaye nag yan xeeti jaamu yàlla moo ci nekk yu baree bari la ba ci jiitu am na jaamu yàlla xol ju ñu nañ ko mooy yéene ji nga yéene ju sell maanaam li ngay def nii na yàlla rekk tax na waaye nit ñaa ngi woor kon naa woor yàlla taxul koo xam ne foo newoon bu kenn wóoru doo woor nit ñi dal ngay bàyyi xel bu ñu waree nga woor bu ñu dogee nga dog kooku day mel ni nit ñi lay jaamul sëriñ bi noonu nañu képp koo xam ne ci ay jëfam digga ma borom mi ngi ciy bàyyi xel nit ñi am gis salkat la loolu it dama di bàyyi xel ci mel nii kon na yéen a ji sell yaa ngi bàyyi lekk ak naan ngir yàlla bul dégg mukk ñu ne koor day baax na lool ci wér-gu-yaram boo ko defee sa suukar dana wàññiku nangam nga ne kon naa woor kon wóorutoo ngir yàlla mais bëgg nga gëm ne ak jaamu yàlla lu tax ma koy def yàlla ma ko digal lu mu mën a jur lu mu jur baax na bu ci ay yu feeñee it nag njëriñu àdduna alhamdulilah waaye yow jàppal ne daal yàlla la ko digal nga di ko def yéen ju sell jooju moo war a jiitu mooy jëf yu xol ji nga xam ne mi ngi ci ak nag di bàyyi xel yàlla bu koor gépp di fuglu yàlla sa borom loolu foo toll rek bàyyi xel nga xam ne mi ngi fi dañuy wax ne jaam bi ne jaamu yàlla ci ñaari tànku muraqaba ak mushahada an ta'budullaha ka annahu taraahu fa in lam tarawhu fa innahu yaraak am ko xadis boo waxee kon nga jaamu yàlla ci tànku mushahada mel na yaa ngi jàkkaarloo yàlla boo mënta àgg foofa jaamu ko ci tànku muraqaba xam ne foo mën nekk yàlla nga lay gis muy jàkkaarloo yow loolu mooy jaamu ya su mbirum xol mi ak di sant yàlla nag yàlla mi la digal woor may la nga mën a woor am na ñoo xam ne suñu borom digal na leen koor waaye wóoruñ nga xëtt ndigal yow yàlla tawfeexal la nga
nga nangu ndigal li. am ñoo xam ne mënuñoo woor yow yàlla may la nga mën a woor, ñi tëluñ ko yow yàlla may la nga tël ko, kon loolu nga sant yàlla. moo tax koor wërta ànd ak jàmbat mbokk yi. ñu bari ci noonu nag bokk na ci seeni njuumte bu Ramadan déggee fi ne li ñuy jàmm sante mooy tàngoor naka tàngooru koor geet man nangam. koor dañ ci war a bëgg sa diggante ak sa borom xam ne yiw wudul jeex la, waaye kon bu ko jàmbat, bul saalit, bu tàngee baax na, bu seddee baax na. ñu bàyyi xel ne koor fi ne bu dee mënta ñàkk metti moom fi ne boo nekkee ci barab bu tàng di mar lool danga naan dangay ñeeñale ci barab yu seddee fekk ñoom xiif nga leen di rey. barab bu sedd boo ko wooree dangay xiif ba sonn. kon koor da yàlla bindee noonu mu ànd ak tiis ànd ak mettit, yàlla ko jublu na la bëgg nañ ci bëgg mu neex la, waaye bul jàpp mukk di ko jàmbat ak di ko salité. saa booy jàmmantee di jàmbat yàkkamti mu jeex, li ci des bëri alhamdulilah mu jeex. loolu de wóote nga ak sunu sëriñ moom mi nga xam ne moom su woor daal dem bay jeex day am lu ko metti ci jeexu koor yi. kon loolu mooy jëfi xol bi. am na it ak nag boole ci nag sàkku ci tiyaaba bu ko def rek ngir liñ ne baax na wala nangam, waaye yàlla la ko digal dëgg la, waaye bëggal tiyaaba it ndax man saama ramadaana imaana wa ihtisaaban. bi ci des it nag nga muñ ci boo wooree faw nga muñ. topp yàlla metti na, ñàkk lekk ñàkk naan, waaye muñ mooy yàlla gi mooy ndax saa boo ci xëttee ndigal daf ci lu ñu def loolu mooy nga yàlla. loolu lépp bu ko defee beneen bi ci topp mooy jaamu yàlla yi nga xam ne ci koor la waaye yaram koy def mooy koor gi moom bañ a lekk, bàyyi naan, bàyyi yooyu yëpp. ak nag di naafila guddi, naafila guddi muy xiyaamu layli ñi nga xam ne wax nañ ak jàng alquran, di déglu fu ñu jàngee alquran, di déglu ay waaree. jeetaay yu mel nii nga mën a déplacer ñëw teew ci nga xam ne aw yiw nga fi jëlee, mën nga fay xamee loo xamutoon, mën nga fay dolli ko ci loo xamoon, mën nga fay leer lu leerutoon. loolu lépp aw yiw mën nga fay déglu ñuy tudd yàlla, di jàng xasida, di jàng alquran. boo ko jubloo yéene ci jaamu yàlla lay doon nekk tiyaaba ci sa kaw. kon loolu it jàpp naa ne lu mat a bàyyi xel la. bi ci des it nag weeru liggéey la ci xidma di ci defal yàlla, taxawu jaamu yàlla yi, xeet taxaw yële mën a taxaw rek dugg na ci biir. weer wu ñu li'tikaaf la it li'tikaaf baax na jamono yëpp, waaye ci Ramadan la gëne. sallallahu alayhi wa sallam soxna Aysa mosu koo bàyyi ba dem génne àdduna. fukki fan yi mu ci Ramadan da koy li'tikaaf dëkk ci jàkka ji, woor ba ci gi guddi yëpp ak di ko dundal ci jaamu yàlla, tudd yàlla ak zikar ak jullee yu ñu demee. ku ci mën a umra it baax na, ndax wax nañ sànq ne day teggi yor da nga am tiyaabay ku umra ànd ak yonent bi wala nga umra wala nga aj ku aj màkk ànd ak yonent bi ak umra ci Ramadan yor na tiyaaba jooju. loolu du am solo la. am na it ay jaamu yoo xam ne jaamuy alal la, mooy nag li nga ki joxe ki am génn ci jibaam joxe ci yàlla, mooy saraxe, xeeti joxe yëpp, maye, joxe addiya. nga xam ne kon buntu yëpp Ramadan passé la ci nga fexe ba nos ak dund bu Ramadan liggéey daal fas na yéene dina am ñoo xam naa leen may dara lu baax la mën a may nag baax, moo xam alal la, moo xam ay yére la, moo xam aw ñambaay mayel dara. joxeel addiya it warul sa kilifa su Ramadan liggéey dinaa ko warlu addiya ji ma doon baax na, moo xam suba nga joxe, moo xam da ngay jënd ay ginaar joxe, moo xam da ngay joxe xaalis, moo xam yi amal njëriñ ñëpp mën nga ko ci joxe. naka noonu sarax ki nga koy jox ku néew doole ku ko aajaloo la, may nag ki nga koy jox mën na ko bañ a aajowoo, jublu yi ñoo wute. kee da ngaa bëgg dimbali ku néew doole, kii nag da ngaa bëggul rafetal seen diggante. yooyu yëpp fase la bu Ramadan dëkk ni xeeti joxe yëpp. kon saraxe ci, mayee ci, joxe ci addiya boo ko defee aw sax sa bopp fas yéene di ko def. am na gaañu baax ñoo xam sax yu mel nii dañ naan bis bu set fas naa yéene dinaa di joxe nangam. boo ko fasee yéene rek di dogu ci yàlla fekk la ci nga xam ne bis bu set da nga saraxe dara wala nga maye dara wala nga joxe addiya. loolu ci yi jaamu yàlla ci koor gi la bokk mbokk yi, ci jaamu yàlla alal la. naka noonu togg defar ci ndogu mooy lépp lu mën a tax nit dogal, moo xam tàndara nga koy jox, moo xam café ngay jox wala ataaya, wala da ngay togg aw ñam, wala da ngay defal mburu boole ci mar àndal yi doo ko nay soxla lool. yooyu yëpp day dugg ci biir taftiir. Yonent bi salaam nee na ku dogal aji woor lu mu am ci koor ga ci tuyaaba danga ko am te du wàññi ci tuyaaba am dara. nga xam ne kon boo wooree ba ngoon dogal nit mu woor yow jàppal ne tuyaabay ñaari bis nga am ko ci benn bis bi.
loolu it aw yiw la boo xam ne mu ngi ci biir. ba tey génne muurum koor ci biir koor la aju, loolu jaamu yàlla ak alal la. kenn ko bàyyi xel ne su nee ba koor gi jeex war nga génne muurum koor yow ci sa bopp ak ñi nga jaboote ñëpp nga génne leen ko. kenn ko de nga génneel ko ab saa bu gën a not mooy 2 kilo liibar ci ceeb, ndax moo gën a not fii. génne ko ceeb a gën, waaye boo génne alal it xaalis it baax na, ndax mën naa wecc yooyu. naka noonu jokk ci ak mbokk. Ramadan passé la ngir jokk mbokk, ndax ci yu baax yi la. say xarit yi nga am, say wëla wala say ñi nga bokkal dara nga tane leen, yónnee leen dara. waaw rawatina jamono ji nga xam ne yónnee xaalis moom ak addiyaat ak may lépp yomb léegi. ngay toog fi nga toog rek mu jékki-jékki yéeg na dara agsi na. loolu lu am njariñ la. mbokk yi nga am yëpp te xam ne aajo wu nañ ndimbal, fexeel bu Ramadan dikkee balaa jeex ku ci sa ndimbal mën a àgg ci ñoom àgg ci. bu ci xeeb dara nag, ndax ndimbal yàlla ngay koy defal. loolu it bokk na ci mën a jaamoo yàlla ci koor gi, joxe alal fekk di jokk mbokk nga xam ne Ramadan kat dama ci doon barkeelu. lu mu tuuti tuuti xeebuwut, ndax toog gi nga toog jékki-jékki sam xel ne ci moom nga yónnee ko dara rek am na lu muy def. dana tax mu mbokk gi dund. te gis ngeen yonent Yàlla salaam yi waxoon ne ku bëgg aw fanam gudd wërsëgam yokk ne jokk ak mbokk. jokk mbokk nag yi ma la wax ni jàpp ne loolu ci Ramadan ak léegi, kon bokk na ci liñ mën a jaamoo ci alal ci wàllu boobu loolu. naka noonu am na jaamu làmmiñ, mooy kon tudd yàlla. xeeti tudd yàlla yëpp nag bàyyi ko xel mbokk yi, xeeti tudd yàlla yëpp lañ bëgg ci Ramadan. moo xam da ngay wax laa ilaha illallah, subhanallah, xasbunallah, xasbiyallah, xeet yooyu yëpp ay xeeti tudd yàlla luñ soxla lool la, ndax daa bokk ci jaamu yàlla yi gën a màgg. wala dikrullahi akbar bokk ci yi nga xam ne day tax sunu boroom du la fàtte. fadkuruni adkurkum, yàlla du fàtte sax waxin la ci ne tudd leen ma, fàttaliku leen ma fàttaliku leen. maanaam fàttaliku yàlla mooy xéewal la ak musal la. kon booy tudd yàlla doo ko fàtte, yàlla di lay muur sotti xéewalam ak kaaraangeem. loolu di lu am solo, kon ñu bàyyi ko xel baax a baax. waaye weeru ñaan la it. ñaan mbokk yi lu am solo la, mooy ngànnaayu ab jullit. jaam bi war na ko fonk lool. soxla si àdduna ak àllaxira su ñaan mënta faj amul. na fekk nag nga ñaan ni nga war a ñaanee li sarti ñaan laaj nga def ko. fexeel ba booy ñaan bu lekk mukk lu ne si biir bu jul xaram nekk. biir bu jul xaram nekkee borom bu ñaan yàlla du ko nangu. ku làmbooloo xaram ñu jeex di dox. moo tax yooyu mat a bàyyi xel. teewlu yàlla boo koy ñaan danga koy teewlu. am na xarit bi yoo xam ne suñu borom amul soxla ci ñaanu borom xol bu sàggan boo xam ne làmmiñ may wax waaye xel bi ñëw fi. kon di teewlu waxtu yëpp baax ci ñaan nag ci Ramadan, waaye rawatina waxtu wi ngay dog. yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam nee na foofu yàlla du fi delloo ñaanuk aji ñaan. kon aajo yi ñuy jàmbat, aajo yi àdduna ak alaxira am na solo lool. suñu demee bay dog ñaan fa soxla yëpp. boole ci ñaan yi nga xam ne rot na ci sunna. dhahaba dhama'u wa butallatil uruq wa thabata al ajru insha allah. saa boo dogee waxal loolu. maroo dem na, tuyaaba ji sax na, sil di tooy na, tuyaaba ji sax na. yàlla bind loolu it ak allahumma laka sumtu sëriñ jàng tëngal nañu ko. yu mel noonu bokk na di ko jàngal ko yëpp ma kool ko. xam ne liman aanani fa sumtu wa saaqa li rizqan bihi aftartu. yooyu ab xadis la ci tënk. te li ñu wax ci xate maanaam wër la. ba tey ñaan ci Ramadan jamono yëpp waxtu yëpp kon jàppal ne saa boo jullee ñaanal sa bopp, ñaanal say mbokk, rawatina say way dawlu. mbokk yu am solo ci Ramadan ñu fàttali ko mbokk yi dawlu. jàppal ne war ngaa wut wér doo xam ne saa yu ma sëlmalee julli dinaa ñaanal suñu way dawlu ci xor. moo xam julli farata moo xam julli naafila. loolu bokk na ci am solo yi mën a jariñ. waaw bu ci xeeb dara. waaw ñaan gu baax gu ne rek aw yiw la. rawatina ñi nga xam ne ñoom seeni jëf jeex na léegi lu leen defal rek moo fi des ak lañ defoon yóbbaale ko. ñooñu leen bàyyi xel ci ñaan am na solo lool. rawatina nag buñ demee ba ca fukki fan yu mujj ya yooyu moom jaaduwut ci ab jullit mu fanaane ko nelaw.
ku mënoon sax bañ koo nelaw guddi gépp mu di ko dundal mooy li gën fukk yëpp rawatina yu tóor yi ñaar fukk ak benn ñaar fukk ak ñett ñaar fukk ak juróom ñaar fukk ak juróom-ñaar ñaar fukk ak juróom-ñeent bokk na ci loo xam ne jar na bàyyi xel nag ñun léeg-léeg xam nga guddi yi ñu ko jiiñ yëpp mënees na ko dàq di ci màggal waaye bu ko ci yemale waaye ñu ne guddi sàngam mooy laylatul qadr nga fanaane ko màggal yeneen guddi yëpp nga nelaw ko santaanewul loolu guddi yëpp lañ bëgg nga dàq ko ci goo ci am passé nag daf ci ay yiw daf ci yu bari dajaloo ci baax na waaye bu mu tey yenn ci des nga màggal ko mooy tax nga daj ko Mawlana Cheikh Ahmadul Khadim da doon i'tikaaf fukki fan yëpp kon loolu it war na bàyyi xel jamono yi nag jamono ñaan la kon soxlay adduna yi ak soxlay àllaaxira yi mën nañ ko ci ñaan foofu yàlla du fi delloo ak ñaan te ginnaaw jamono xat na yitte yi bari na gàllankoor yi bari na ngànnaay loolu nañ ko fonk te li mu war a àndal ci teggin ak teewlu yàlla na ñu di ko bàyyi xel ba ci di si nag bañ ñaan lu jomb bu ko ci teggin diggante jaam bi ak borom di ko ñaan loo xam ne xam na du ko def loolu du teggin ñu bàyyi dañ koy tere bu kenn ñaanal ku mu fonk ba ne ko yàlla na fi des ci àdduna mbokk yi mënta nekk te amul njëriñ bu ñëpp faatu bàyyi la fi looy def nit mën na fay yàgg amal njëriñ diine waaye nag nañ xam ne ñëpp dañuy dem kon jërut ñaanal nit yàlla na fi sax yàlla na fi des ndax du teggin ndax ñaan gu dul nangu la yàlla bindu doon àdduna yu mel noonu yëpp nag day mën di bàyyi xel looy def rek tegg yam laaj ak charte yi dee ko ci tënk ngir yàlla mu mën a jëriñu mën caa jëriñu loolu kon yëpp ay xeet jaamu yàlla ak yu mel noonu yoo xam ne mën nañ koo dundale Ramadan maa daal bépp jéego boo ci seq di ko yëngu yéene ci jaamu yàlla sa borom jaamu la fexe daal yow bis bi moom guddi gi bëccëg gi waxtu wu ne yaa ngi yëg yàlla yaa ngi dund yàlla ci tudd aw ay baatam jàng alxuraan surtout rawatina jàng alxuraan surtout jullit bu ne ndigalul sëriñ bokkoon na ci kullu muridin bi yaluutu fal yudim tilawatan li xayri dikrin xadur sim loolu ndigalul sëriñ Tuubaa ku nekk murid jàng alxuraan bis bu nekk ci say farat la bokk la nga man bu néew ko bari waaye fexe doon sax na ci suñu lu néew te ñu saxal ko moo gën lu bari lu saxul waaye bu Ramadan dikkee nag li gën mooy wérde bi nga amoon ci alxuraan nga yokk man ñu bari dañ daan jàng ay suba ñu di jàng ay juróomi isib ñu jàng juróomi isib ak nisib ñenn ñu lañ baax waaye bu Ramadan dikkee dañ koy ful suñu sëriñ ba sëriñ Habib Makki radiyallahu anhu daawul jàngale Ramadan ndax bis bu set da ci wàcce ab kaamil baax ñooy suñu royukaay ku mën loolu it ngir xëy na at liggéey lijjanti àdduna it nga yokk daal wérdu yi nga amoon ci alxuraan bu Ramadan dikkee sax na ne at mu jot bu Ramadan masaana ñëw yonentu Yàlla Muhammad alayhi salaam Jibril daan ñëw àndam nafar alxuraan ba ci at mu mujj ma wax na ne ñaari yoon la ko nafar ak moom loolu nag day saxal ne kon sunna la ñu fonk alxuraan ci Ramadan di ko jàng waaye nag njàngum settantalit nag lañu soxla suñu sëriñ noonu na jenn laaya ju ñu settantal moo gën kaamil ba wàccee di settantaloo ko wa ayatun wahidatun tulubbirat fiha tafuhu xatmatan minu xalan loolu it jàpp naa ne lu ma di bàyyi xel yi ngay jàng di ko teewlu yi ñu ngi yëg yaa ngi sa ruux di ci yéege di ci yokk saa yu noppee yëg ne dolli ko nga dara waaye bu mu yem ci rek aw làmmiñ wax ay baat yoo xam ne xamut la muy wax daanaka kon loolu it man di bàyyi xel yépp nag mbokk yi lu ñuy tàggat nit la di ko ci yar nit du jekki-jekki rek xëy man lii maanaam ci ndaw ñii la ñuy tàmbalee di leen tàggat ci yooyu ca daara ya ci jàngukaay ya di leen xamal nu ñu war a jàngi alxuraan di leen ci nàmpatal ba buñ màggee mën ko wéy boole yu baax yi ñu wax it sax na ci biir ne ci mazhab Maalik gone kenn du ko digal woor waaye kenn du ko tere nag su bëggoon a woor kenn du ko tere ma ngi baax yi daan def ku woor ñu neexal dara duñ la ci forcé waaye lépp tàggat la ci ngir nga mën ko teel a miin xëy na li ci ne nga xam ne gone bu toll ci màgg di ñàkk lekk ñàkk naan baaxul ci wér gu yaramam mën naa moo tax waaye yow de julli gis nga dañoo xam ne juróom-ñaari at nañ ko digal julli su amee fukki at dañ ko bàcceel ngir mën a ngir mu fonk julli yooyu yëpp mën naa bàyyi xel kon bi ci des nag mooy léegi nag loolu mooy jaamu kon weeru jaamu yàlla la lépp luñ ci yëngu nañ ko def ngir yàlla waaye li jaamu yàlla laaj na ànd ak moom muy sell sunu borom mbokk yi amul soxla ci lu sell nee na moom ana aghna shuraka yi ani shirk kuñ may booleel
maa ko ëppale bàyyee naa ko. mooy lépp loo def te yàlla moom ko nga sédd ca keneen ab cër yàlla génn na ci moom da koy bàyyee kooku. moo tax loolu it mata moytu moo tax mata moytu lool li ñuy defal yàlla buñ ci bàyyi xel leen. moo tax yu baree bari yu am léegi jar na di moytu dafa ay ndogu yu baree bari waaye bala nga ko séddale filmer ko fu ne nga yóbbu ko fa xëy na mën naa am jubluñ ci dara waaye daal nuru na am na lu muy nuru daal am na lu muy nuru. moo tax yu mel noonu yi jàpp naa ñu mën di bàyyi xel nañ fexe ba yu baax yi ñuy def ci Ramadan di ak jaamu yàlla na ko ixlaas na yàlla rekk tax boo ci bàyyee xel leneen lu dul yàlla ndoxum mën na jàddu nga ñàkk sa alal sonn te lañ doon séenu ci aw yiw du ci ñëw. loolu jàpp naa ne mata bàyyi xel fexe ba jàmm ci sell ko. beneen pàcc bi mooy weeru dimbalante la weeru dimbalante nag dimbalante niñ ko xamee xam nga daa bokk ci li tax yàlla bind jaam ñi. yaa ayyuhan naasu innaa xalaqnaakum min dakarin wa unsaa wa ja'alnaakum shu'uuban wa qabaa'ila li ta'aarafu ngir ngeen xamante ak li xamante jur mooy xamante mu jur amante. doomu aadama it ni yàlla bindee kenn ci ñoom mënta dem moom dong dafa soxla ñeneen ñi ngir dund dafa soxla ñeneen ñi ngir nekk fi. annaasu linnaasi min badwin wa xadiratin baadun li baadin wa in lam yashuru xadamu xam ne koo gis muy dox surga moromam bu ko yëgee bu ko yëgul nit ku ne it mën naa xool boppam bu ñëwee toog nii ci kanam nit ñi nit ñu bari ñoo participer ci moom ngir mën a ñëw. yére yi nga sol baxanam yi nga sol dàll yi nga sol loo yor rek am na ku ci doon dara moo dajee bu fekkoon loolu lépp yaa koy fàggal sa bopp ba mu sotti doo génn ci nit ñi. kon nit dafa soxla moromu nitam loolu moo tax jàppalante di lu am solo diine jàppalante la. bokk na ci li koy firndeel bu julli jotee nga ñëw ci jàkk ji ànd ak mbooloo mi am ñaar fukki ngëneel ak juróom-ñaar donte yow jàng faate jàng saay warul ndax yaa ngi ginnaaw ilimaan te boo bere woon sa kër jàng lépp ngay def am benn ngëneel. lu tax boo ñëwee ci mbooloo mi am ngëneel yooyu loolu dimbalante googu mu ngi biir. kon bokk na ci buntu dimbalante yi bu Ramadan dëkkee loo fonkoon jàkk nga yokk loo fonkoon julli mbooloo nga yokk ko ndax lan yaa ngi dimbale sa mbooloo mu nga fay fekk ngir tuyaabam yokku yow sa tuyaab yokku. kon yaatu la fexe ba jaamu yàlla gi ñu ànd di ko def. dimbalante yi nag yi ci gën a fës ci Ramadan mooy ndogu dafa ay ndogu bokk na ci anam yi gën a fës nit woor ba ngoon amut lu mu xewloo nga jël wala am na ko sax waaye nga jël xewul jox fatt nga bunt yu bari xettali nga ku mat a xettali. dana am ci jàkk yi di am ci penc yi am ñoo xam ne ci mbedd yi la ñuy defar ku romb ñu jox la lu lépp lu baax la waaye daal li ci war bàyyi xel mooy na ko ixlaas la kon togg ay ndogu lu ma doon lu nit mën a xewloo moo xam lu ñuy sàqamele maa lu ñuy bàyyi mu jàll loolu aw yiw la saa boo ko defee te yéene ci lu baax yaa ngi dimbale kenn walla nga dimbale mbooloo man koo defal sa bopp man nga ko def lu ay benn mën nañ koo def ay kuréel mën nañ koo def loolu lépp aw yiw la waaye bokk na ci yooyu it dimbalante yeneen yi nga xam ne du doon xëy na togg ñam jox ko mu lekk waaye da nga ko jox loo xam ne boo léegi mën koo jëriñ. bokk na ci aada yi rafetle fii nit ñi di séddale ay suukar li may wax rek moo ci am solo na yàlla rek tax saa bu Ramadan di kay nga jënd suukar koo mën a dimbali rawatina dem lu wax léegi jox ko ci mbokk ñii nga jox leen suukar ñiy joxe ceeb am na ñoo xam ne ñuy joxe alal xaalis am ñuy joxe ndawal loolu lépp lu baax la ndax kenn ku ne sa jàppalante sa mbooloo fa nga nekk fa nga koy def ñi mënut loolu te bu ñu soxlaa am waxtaan fii ñu indi seeni bagage bu ñu laajee war a defar jàkka ji setal ko wala penc mi ñu waxtaan ñëw setal ko ba mu set da ngay dimbalante ak ñoom ñu war a indi toogu yi indi ko lal tàpp yi wala yi ñuy toog yëpp ña ngi ca mooy kenn ku ne nag maam ndax suñu borom ci mbaaxam ak xikmaam nit koo xam ne xamul dara amul dara mënul dara daanaka amul ci àdduna daa bokk kooku nekkatul mu kàllam waaye ñi dund nii nekk ay mu kàllam waaw nga xam dara wala nga am dara wala nga am dara loolu nag ca ngay dimbali des na bokk
moo tax ki am xam-xam war naa sawar bu Ramadan dikkee muy dimbalanteeg mbokki jullitam ci tasaare xam-xam di tontu ñu koy laaj di leeral lu mat a leeral ndax loolu jaamu yàlla gi la bokk te dañ ci dimbalante. ki am xalaat yu rafet war na jamee dimbale xam-xam yëpp nag xam-xam yaatu la masalan tey xam-xamu diine ki ko am ak ki am xam-xamu médecine xam li baax ci koor ak li baaxut ci koor moom it baax na bu Ramadan dikkee mu dimbalee def ay waxtaan di leeral nit ñi koor kat wér-gu-yaram bii lañ ci mën a jëlee nañ ko defee nii nañ ci moytu lii boobaa yaa ngi dimbale nit ñi bépp xam-xam boo am daal boo xam nit ki mën na ci jariñu ci koor gi boo ko amee baax na nga dimbale ko ci su boobaa yaa ngi koy dimbale ci wàllu xam-xam noonu ñuy dimbalee ci alal ñi am alal yu ñu joxe ñi am lu mën a joxe lu nañu joxe ko kon daanaka lenn lu mën a jariñ nit rek loolu mooy ki am xam-xam ki nga xam ne nag amut xam-xam waaye am na alal it jël alal di joxe moo xam da koy defar ay jam wala suukar wala yeneen waaye da jël alal joxe wala sax mu wut ay yére jox leen ngir bu ayit ñëwee ñu mën koo sol yooyu yëpp ñu ngi dugg ci bunt yi yëpp yu baax la yu am njariñ la yoo xam ne tiyaabay da yokku ki amul xam-xam amul alal waaye am na dooleem fu ñu wootee doolee nga dem fu mu gis ay julli fa daje wala sax ñooñu di séddale mu ne jox ma séddale la man kat awma waaye bu ma jëlee jiw ne ko diw la ko jox dana am ci tuyaaba ji kon déplacé naa ngir yàlla yóbbu ndimbal fenn kon jël nga sa doole man ko ci kon yooyu yëpp it bunt la yoo xam ne am na njariñ lool dawal ko oto yi nga xam ne pour ma daan dikkee nag luñ mën def ci la biire kuñ mën a yóbbal nañu yóbbal ndax yaa ngi dimbale la kuy di teew yi waxtaan wala mu dem julli ji wala mu bëgg a ndogu ji nga jàppale ko loolu lépp dugg na ci buntu dimbalante dara da xeebu ci yi ci gën a am solo nag mooy yi nga xam ne dañ koy xewloo ndax day daal di dugg ci buntu taftir dogal ay war moo xam suukar soo joxee moo xam tàndarma moo xam da ngay jënd ceeb joxe wala yu mel noonu ci naar yi am na ci ñu baaxoo lu ñuy tuddee ashaa'ul waalidayni Arabie Saoudite luñ fa miin la ñoo xam ne bu Ramadan di kii dañuy rey ay nag togg ay ñam ndax lan nee dañuy saraxal seeni wayjur ñu am ci seeni xalaatiin dañ mel ne bidaa la waroon doon waaye loolu dañ ko nangu ci dëgg-dëgg nag yooyu lu baax togg ay ñam ndax lan la lu tax dàkk Ramadan daa sakkan weer boo ko def baax na waaye bu Ramadan dikkee nag nga togg ay ñam yu bari jox nit ñu lekk nga ñaan tuyaaba yëpp dem ci sa wayjur yi génn àdduna wala sax yu dund maanaam nit ki mën naa fexe ba ci Ramadan bu dikkee moom mu fàggalu ci ay wayjuram yi génn àdduna wala yi mag tële yi wudul jeex ci yu mel noonu yu baax yi nga def yëpp kon mën nga ko ci sóoraale day taxawaayu loolu fexe ba ñi teew te mënuñ wala teewatuñ nga fexe ba yiw yi nga bàyyi leen ci xel loolu ci bunt yi mën a dimbalante yu baax a baax la bokk yi naka noonu ni mu ko waxee am col nit ñi niñ aajowoo lekk ak naan noonu lañ aajowoo yére kon ku mën a dimbalee nit yi fexe bu Ramadan dikkee nga wàññi lenn ci sa yére nag ne yii moom addi Ramadan la seet ñi ko aajowoo nga jox leen ko yi bu dul jeex la docteur yi mën a fajit nañ jàpp ne it bu Ramadan dikkee luñ mën ci dimbale nit ñi rawatina ñi nga xam ne dañoo wéradi ñu seet nu leen di jàppalee bañ si du mën a feeñ ci seen koor di leen laa biir ci wax waaye nag di leen faj ngir yàlla waaw ñoo bëgg a wax daal mooy kenn ku nekk fa ngay yëngu jàppal ne weeru koor weeru dimbalante la kon bu Ramadan dikkee dinaa ci dagg dara loo xam ne dama ko doon def di ko fayiku waaye dama koy def tey ngir yàlla boobaa foo nekk rek mën ngaa bokk ñu ko def day ba ñu jàpp ne yu baax yi ñi am doole wala am alal wala am xam-xam ñu rek ñoo ko mën kenn ku ne am nga foo mën def lu baax bul xeeb sa bopp ci dara la nga man xalaat rafet dong boo ko amoon jox ko nit ci Ramadan def lu dimbale nga ko kon dara tuuti wu ci dara xeebu wu ci loolu mën naa bàyyi xel baax a baax bi ci des it di dundal guddi Ramadan yi nag di ko dundal ndax bu ñu dajee ci jàkka yi ak ci penc yi di julli ñu ngi jàppalante mu ko wax léegi man ngaa toog sa kër def ko yow donc kenn waaye ànd ak mbooloo mi boo ànd ak seen njaboot baax na boo dikkee ci penc yi baax na su ko defee yéen dundal guddi gi àndal nag ñi indi ndox ñi indi café yooyu yëpp day dugg ci biir jàppalante yi ndax kenn ku ne ko yaa ngi jàppale sa morom ngir mën a taxaw ci jaamu yàlla bi ci anam bu mu ci ayib
loolu lépp nañ xam ne weeru ramadaan ëmb na ko di ci nos ay jataay yu mel nii ñu def nii alhamdulilah léegi Sénégal rawatina Touba gi daanaka waxtu wu ne mi ngi am ay jataay xam-xam bu ramadaan dikkee kuréel yi mbooloo yi ñu ngi sos ay jataay di jàngale di yeete di yare loolu dimbali di bu mag a mag la jataay yu mel ni am na ñoo xam ne benn araf mën nañ ko fi xamee dolli koo ko fi yow mi fexe ba loolu am nga yiwu dul jeex te wàññiwu ci sa yiw dara yi fi daje kenn ku ne am luñ ci joxe luñ ci participer loolu aw yiw la wax ne moo ko moom kon jataay yu am solo la yoo xam ne du rek nit ñi daje nañ fi jokk fi mu bokk ndax ñu gën a gisee daje nuyoon te rek yiw la ànd déglu ak laa biire gu leen amal njariñ fàttaliku luñ fàtte woon xamee fa luñ xamee wutoon loolu aw yiwul jeex la waaye ñu mel léegi nga xam ne lépp lu baax loo fexe ba mu jàll mënatoo xam fu mu yem jàll lu kay dañ koy jël dugal ko ci àdduna am ci ñoo xam ne ñu ngi koy def direct ci barab fi nga toog di ko def ay nit dëgg ca bitim réew di ko jar di ko di ci jariñ bokk yi woowu kenn xamul nu mu toll mën naa defar àdduna ak àllaaxira ji de de luy sax la ginnaaw yaa ko sabab woon ba mu am yiw bu ci juddoo ku ci jariñu yiw day fekk fa nga nekk moo tax jotaay yu am solo la yu mat a fonk la yu mat a yaatal la waaye ndax yiw yi ci nekk kenn xamul nu mu toll ñaan suñu borom dëgëral mbooloo yu koy taxaw yépp te barkeel leen jàpp naa ne bokk na ci mbigi Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne lam ñaanoon fii ñu ngi koy defal tey dëkk boo xam tey boobu bu jant bi sowoon buñ ci liggéey ba noppi riir jàkk yi ñu tari alxuraanu karim loolu seet na xol Sëriñ Tuubaa waaye ëttam yii ñu daje di ko fi fàttaliku borom bi di fàttaliku ay ndigalam di ci soññee rawatina barab bi ñu toog tey nga xam ne ku xam taarixu yoon mu xam lim doon ci bar ci yoon bi xal boobu sëriñ bu tedd ba weeg la ci sosoo lépp tey bu ak njabootam dajee fii tey di waxtaan ci koor di fàttaliku seen borom loolu mbokk yi yu bare bari la yal na yàlla tas ci barke yooyu li ñuy jeexale nag mooy kon jeexee di koor bu nekkee weeru jaamu yàlla nekk weeru dimbalante lan lay jariñ nit ki ak lan lay jariñ mbooloo mi bu dee nit ki li ci njëkk mooy am na njariñ yaram ndax xam nañ ne doomu aadama at mépp day xewlu jihaaz hatmi bi nga xam ne moo yor ñam wi am weeru yàlla bu noppalu loolu borom xam-xam ni kër docteur yi saxal nañ ko daa am njariñ lool nga jékki-jékki xiifal sa bopp léegi nag bu dee xiifal goo xam ne jaamu yàlla la dañ ci am tiyaaba sa borom waaye jëlee ci ak wér moo tax ngeen dégg wax jooju ñuy wax ne suumu tasixu woor leen da ngeen wér nga xam ne koor mën nañ cee jëlee wér gu yaram loolu borom xam-xam yi kër docteur yi saxal nañ ko danañ ci ñëw day setal aw yaram ci ay tooke yu ci nekk léeg-léeg xam lekk bu bari gi ngi lekk muy tegaloo day dem ba am ay kii waaye boo wooree rek yu bari day wàcc day dimbale nit ci wàcce poids xam ne doomu aadama am na nu muy diisee baaxut ci wér-gu-yaram ni mu ab taayam toll am na diisaayam fu mu war a yem bu ko weesoo rek mën naa di lor koor nag day yemale loolu day wàcc cholestérol diw bari na ci yi ne ci diw ci yaramu nit deret di ba di ko sonal léeg-léeg di indi ay tension yeneen woor da koy wàcce day yemale suukar loolu médical docteur yi saxal nañ ko nga xam ne xëy na am na ku wéradi anamu wéradi koo xam ne mënta woor waaye am na ci ñoo xam ne waxuñ woor baaxut ci ñoom waaye sax daa baax ci ñoom day tax seen suukar gën a yem kon ci wàllu wér-gu-yaram jaam bii woor dana ci am tiyaabay suñu borom waaye dana ci jële wér-gu-yaram am na it ay njariñ ci wàllu bakkanam ndax da ci suuxat ak ragal yàlla bu Ramadan dikkee mu gën a bàyyi xel yàlla gën a bëgg yàlla gën koo gëm waaye gën a fuglu yàlla saa su ne di ko bàyyi xel waaye dalay tàggat ci nga mën a not sa bakkan xam nga Ramadan ñëw nga am sa néeg ndox mu sedd ne fa nga mar lool waaye ne bakkan bi doo ko mos de fee jant bi sowul noonu nga ko notee mooy tax bu ëllëgee leneen loo ko bëggoon moo ko jàndal
bari na ñoo xam ne sànn leen dal seen bakkan leen ci dugal rek léegi nag boo tàggatoo ci Ramadan not sa bakkan ci lekk ak naan nga xam ne moom la gën a bëgg tàggat ko ci not ko ci leneen dootu jafe yi ci des it dañ ciy tàggatu ci muñ ndax nga mën a muñu lekk ak naan muñu ko xool loo war a xool déglu loo war a déglu noonu ngay lay dimbalee ba nga mën a bàyyi yëpp masalan tey ñi nga xam ne ay naankati saxaar lañ bu Ramadan dikkee ñu mën a xëy jant ba ngoon naanuñ saxaar loolu mu ngi leen tàggat yi ñu mën a doxee bàyyi ko far ndax loolu kese la bakkan nag seytaane mën na laa ko tàmm la bu mu jàpp ne mënutoo ko bàyyi waaye bu Ramadan dikkee parce que bari na nit ñoo xam ne amoon nañ aada yu gënut Ramadan ci lañ profité ba bàyyi kon amal na njëriñ nit ki ci wàllu wér-gu-yaram am ko wàllu nafsoom dana yokk it ak iraadaam ndax nit ki am dëgëru man daal lii la ma yàlla digal ak lu metti metti naa ko def lii dama ko tere lu metti metti naa ko baax loolu ak force la ci nit te Ramadan da ci tàggat nit dalay may it nga am yokk si yërmande day may nit ki mu yokk yërmandeem nga xam na am na nit ñoo xam ne yàlla dafa leen xéewal bu dul toon Ramadan du njëg mar du njëg ab xiif ndax yàlla dafa leen tawfeex saa buñ xiifee lekk saa buñ maree naan waaye bu Ramadan dikkee nag ñeew ak ñëpp ku xëy ba jant bi so mu metti lool dog jot nga am xéewal sa xel ne yar ci am na koo xam ne yéen a bokk woor ba ngoon waaye mu amul lu dogee da nga am yëg-yëg boo xam ne boo koy joxe yéene nga koy joxe dana taxit nga xam ne ci ne waaw ñi nga xam ne moom ci lii la ñuy dund nag at mépp saa bu ñu xëyee dañuy lijjanti lu lekk di lijjanti lu naan kon war naa am yërmande ci ñoom saa yu ma leen rombee bàyyi leen xel kon cofeel boobu ak yërmande jooju muy def ci xolum nit day tax mu gën di tax bu baax kon bokk na ci am njëriñ lool ci doomu aadama bi ak dal la ko ëllëg nag jàmm bi bu waree fi ne yu bari da ko day wax na daal xam naa ne war naa yi wur ma ko def sa xel day dal loolu nag boo ci tàggatu da ngay wéy moo tax njëriñul koor it bu Ramadan jàllee mooy nga fexe teew yi waaye xam yàlla ci Ramadan fakk ko ci yeneen weer yi taxut ñuy santaane koor ab lël la dañoo bëgg boo ci duggee boo génnee xam ne yaa ngoon cib lël lañ ca tàmbi woon nga wéyal ko bu yàggee tuuti nga daal di gën ñëpp am na it ay jeexeet ci wàllu yar ndax dalay tàmmal jikko ju rafet dalay tàmmal bàyyi jëw bàyyi wax lu amul dalay tàmmal it téye say cër ndax wax nañ la koor dëgg-dëgg say cër a koy def bëccëgu Ramadan bépp fexe nga ba sàmm sa cër xooloo loo wartu xool diglu woo loo wartu déglu demoo fa warta dem bu weeru yeexee man nga ne man kat ginnaaw lii dama jàpp ne mënisu ko bàyyi ndekk mënis na ko bàyyi te ngay doxe bàyyi yooyu daal doon ko baax kon loolu it jàpp na lu am solo la bu dee jeexee yi muy indi ci penc mi nag moom mooy ba ci jiitu mooy li ñu waxoon ne suñu boobu daa bind nit ñi wax leen ñu dimbalante wa taawanu alal birri wa taqwa gis nañ ne Ramadan mii passé la ci buy dimbali nit ñi mën a dimbali danañ ci tàggat baax a baax ndax boo duggee Ramadan rek li ngay seetlu fi ne tey mooy kenn ku ne day am yéene bëgg a def dara yëg-yëg boobu lu am solo la doomu aadama yëg ni daa war a féete fenn mbokkam te Mawlana Cheikh Ahmadou Khadim ci loolu la ñu yar moom woo ñu ci xidma mooy lan ngay jaamu yàlla ci jaami yàlla yi loolu nag Ramadan mi passé la ci boo xam ne da koy dëgëral te saade ko ci biir mbooloo mi di tax ñi woomal it waxtu wala ñu xam ne ndimbal war na leen jóge ci ñoom dem ci ñi amut day tasaare jàmm ak dal ak sécurité ndax nit ñi bu ñu waree dañuy yaru boobu ñu mën a yendoo nag war na leen jàngal ne loolu moo war a wéy fii ñu bari bu ñu wooree daanaka dañuy neex dara loolu benn yi nga xam ne ñoom xëy na dañ naqar de waaye nag duñ ko jëme ci wax dañuy mer tëdd fenn rek ñoom ba jant so waaye woor day suuxat jàmm ci penc mi day dundal ak bennoo ndax fi mu ne yëg-yëgu koor ñëpp ko yëgandoo bu dog jotee ñëpp a yëgandoo mbégte bi àndandoo loolu àndandoo dem ci jàkka ji julli àndandoo xewlu yooyu noonu bennoo googu it dañ ko soxla ci jàmm ñu xam ne kenn ci ñoom du dara da ngay ànd ak say mbokk doon dara loolu it dañ ko soxla ci mbooloo mi day yaatal it ak cofeel ak mbëggante ndax saa boo wooree ñu ne la kat sa cër yëpp na woor dootoo bëgg a lor kenn loo bëgg wax ci safaan ne at damaa woor kat gis nga xarit bu waxee bu nit ñëw bëgg a waxante yow ne ko damaa woor loolu boo ci tàggatoo
da ngay fóot ci sa bopp safaan yëpp ba noppi nag li ñuy tuddee taxliya dafa nga ko def taxliya ba noppee société bi penc bi bu melee noonu nit ñëpp di baax la ñuy doon kenn ku ne yéene moroom jàmm di wax ci moom jàmm di fas yéene yëkkati jàmm jox ko loolu jàpp naa ne lu mot a bàyyi xel la mbokk yi kon koor a ngoog ci ay anam yu bari day sawarloo it ci liggéey bari na ñoo xam ne fii ne jotaay yii ramadan ba ramadan lañ koy teewe bu ko dëkkee moom danañ góorgóorlu teew ci waxtaan waaye bu jàllee ñaare amu jot lañ lay wax kon passé la ngir sawarloo jëfu yiw ak di bokk ci dajee xam-xam yi ak di profité ci jotaay yi ngir jokk mbokk ak dundal ko kon daal cig tënk mën nañu jàpp ne ramadan moom passé la boo xam ne la ko baax ki waxoon ne ku ñu xañ aw yiwam xañ leen la yiw yëpp moo ci nekk kon ku ne ci nag war naa góorgóorlu lu ci nekk ci lu baax bu yiw bu dikkee ñu màngu ko barab bi ñu nekk nag ndimbal la ci Tuubaa bi ñu nekk suñu borom dafa na fi tawfeex joo xam ne saa yoo fi bëggee baax mu yomb la xam nga lu fi jafe bon da ngay làqutu ngir bon loolu nag bokk yi ñëwul fépp de fii da ngay làqutu ngir bon waaye soo bëggee baax boo génn foofu da nga baax ndax lu baax doo ngay gis moom ngay dégg te wallaahu axrajakum min butuuni ummahaatikum laa ta'lamuuna shay'an wa ja'alakum samaa wala wusa wala fidata la'allakum tashkurun kon li ngay dégg di ko gis mooy dugg ci xol fii nag ak mbaax lañ fiy dégg moom lañ fiy gis yàlla na yàlla fayal borom taa suñ ci barkeem te yokk ngërëm ci moom bu njabootam maa ngi jéggulu di baalu àq wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf sëriñ bi kii dafay laaj ne muurum koor ku ko amul ci jamono yi ñu ko war a génnee ndax bu demee ba am ko daf ko war a fay wala déet. waaw muurum koor day xam nga weer yi jeexee sanu tey saa bu ñu séenoo weer ba ne feeñ na rek ko wala tàmbalee ku mu fekk ngay dund nag kooku la muurum koor war nit ki moo koy génneel boppam ak ñi njabootu ñëpp ay soxnaam ay doomam yu góor ba ñuy baaleex ay doomam jigéen ba ñu am borom kër loolu nag ku ko man la ndax jaamu yàlla yëpp ci man la ko yàlla tënk koo xam ne bis bi amoo ko wàcc na la koo xam ne sax masalan bi jant bi sow muy war fekk yoroo dara waaye nag laata fajar da jot am nga xéewal kooku dañoo sopp ci moom mu génn ko waaye waru ko waaye ñi mu fekk ñu war ko jaamu yàlla goo xam ne bi jamono yi mu waree daal ci la war nit waxtu woowu bu jàllee te amoo ko wàcc na la waaye ki mu war nag te joxewu ko moom bor la bu ne ci loosam ki ko war a génne te génnewu ko bu jàllee it bor la te bu ko joxee du am caabay mudu koor ndax waxoon na ne ku ko joxee njëkk julli joxe nga mudum koor boo ko joxee ginnaaw julli nag ab sarax rek la waaye day teew day war moom moo tax jar na def ci yitte fexe ba di ko joxe balaa ñuy dem jullikaayu ayit ba. kii dafay laaj sëñ bi kii dafay laaj ne ki nga xam ne dafa wéradi xel bis bu demee ba tane ak fayam fan la war a tàmbalee. waaw mooy ki nga xam ne Ramadan la wóorutoon ndax wéradi xel wala daa xëm mooy saa yu wéree bu fekkee benn bis la bu dee weer wépp la weer wépp lay fay bu dee ay at la it da koy fay du nga ko mën a fay maanaam forcé wuñ ko nag ne ko tey mu taxaw fay waaye daal na jàpp ne am na boru juróomi at nay def saa yu mënee woor bis yi ñu wax ne bis yi ngëneel dana koy woor jublu ca fay dana am fay am ngëneelu bis ba yooyu baax na. kii nee na ku dul fay koor lan moo di àtteem ñi nga xam dañuy wax ne duma fayantoo yàlla. fayantu yàlla de ndigal lu yàlla digal la yàlla mi la digal boo amee ngànt nga dog moo la digal boo déggee nga woor kon du bor bu ñuy fay waaye ndigal lu ñuy joxe la xëtt ndigalu yàlla nag wóorul jàpp jàmm. ki dafa wax ne ñiy laaj di ko def ay ndogu ñiy laaj maam ci bitti di ko def ay ndogu di ko joxe ndax loolu dagan na. lu baax a baax la ba tey bokk na ci dimbali li ci waxoon koo xam ne moom amut waaye mën naa dem jokkaloog ñi am ñu jox ko mu togg ko ay ndogu joxe moom dana amu yiw ña ko jox dana amu yiw ña ko toggal dana amu yiw wax lépp ci bunu dimbalante te jaamu solo nag mooy ginnaaw da ngay laaj ngir joxe nga la waaye boo ko laay joxe ko
boo nee nit ñi ndogu lay togg boo ko laayee togg ko ndogu. kii nee na ndax nit ki mën naa fayal koor ay waajuram yoo xam ne nekkatuñ fi. koor ak julli dañoo wax ne ibaadaat badaniya la yooyu kenn du defal kenn li ñu bëgg daal mooy mën nga koo bu fekkee lele da ko waroon defu ko mën nga koo lele waaye koor ak julli moom ci mazhab Malik dees ko defal kenn ndax jaamu yàlla goo xam ne nanguwul wuutu waaye nag ya ca des te nangu wuutul mooy jotu ga man mën nga koo defal. ki nee na ñiy liggéey ci xeetu tàngoor ñu demee ne mécaniciens yi wala yu mel noonu di tooyalaat ay yére di ko solaat nee na lan mooy àtteem. ah dara nekku ci bu fekkee ne tooyal yooyu dana tax ñu mën a woor ndax liggéey du ngàntul dog koor waaye nag boo xëyoon liggéey ba mar jat la boo naan loru sañ nga dog boo liggéey nga fay waaye nag duñu wax ne diw liggéey bi daa metti ba tax na dog kooram kon nag bu amee leneen loo xam ne boo ko defee mu mën a woyofal koor gi ba nga mën a woor mën a liggéey loolu dara nekku ci. ki dafa wax ne dañoo gis ne bu weeru koor teroo ñu bari dañuy jëndal seen njaboot tableau lido mooy lan mooy àtteem dafa xaraam wala dañ koo sib. lido dafa xaraam moom sax ci hadiis yi suñu borom araamaloon lido moo ko ci mooy yi ñu jàpp ne ci poyo yi lido ci la bokk wax ju tàng sax la ci ab hadiis moo tax moom jàpp naa ne buru Ramadan du dara loolu jëfandikoo dafa dëgganul rawati nag weeru mbaax wi xam nga li njuumteel nit ñi damay dàq koor mbokk yi koor dañ koy ñoddee des ko dàq aw yiw la boo xam ne da ngay ñu baax ñëpp dañuy bëgg gis nga sunu sëriñ li mu doon def di bëgg mu ñëw buy dem mu metti ko kon kooku kenn wuru koo dàq rawatina nga di ko dàqee lu xaram maanaam barab ak jamono day jeexital ci ay jëf Ramadan ni màgg nga xam ne lu baax dafay tonawu safaani noonu la fi def lu moo tax moytu la fexe ba di fi def lu baax waaye ñi doo ki xeeti poyo yëpp rek ak yi sëñ ba si doon wax léegi yi ñuy wan nit ñi ci théâtre yeeg dee ci woyofal ay ngëm yàlla ak léegi gis ko wax dañ koy indi mu mel ne day ubbee lu ñu wax mu ne dagan na nangam du yàqu koor mbokk yi yooyu ci ñaw te fi la bokk ndax diini de su ko foyee te loolu foyee diini la. kii dafa bind wax ne dimbalante fan la war a tàmbalee. fi nga mën a rek dimbalante moom foo mën a rek nit daal du joxe lu mënul waaye lépp loo man boo amoon tey añu tey ak suba joxe benn bi ngir yàlla mën naa balaa suba yàlla wutal la waaye li nga soxla tey moom loolu da nga koy jëfandikoo tey ndax nit bu amul lu lenn na ko yéene saraxu boppam day am caabay sarax bu yor lu lenn di bëgg a saraxu waaw sëriñ bi kii mu ne day laaj mu ne dafa am koo xam ne daa demoon ci barab yi ñuy sangoo muy géej yàlla dogal mu lab waaye bi mu génnee xamul ndox jàll na ci moom lu jël ndax bisub koor boobu ndax mu ne daf koy fay. déet loolu dañ koy tere dañuy tere woor dugg ci am ndox ndax bunt yi dafa ubbi ko te mënu koo tëj lu jaar ci nopp mbaa mu jaar ci bakkan mbaa mu jaar ci gët bu àggee ci bu léegi koor bi yàq. kii moom nee na mooy day laaj muurum koor ndax soo ko amul mën nga koo leb boo noppee nga fay ko. yàlla tamit kenn lu mu mënul yow ki man la sant muurum koor amoo ko wàcc na la yow da ngay dem laaj muurum koor kooku ne dem jox ko muurum koor bu amoon yu baree bari nag ci suba gi njëkk ñu julli sopp nañ mu génne maanaam bu ñu ko joxoon ba mu bari ba des nga xam ne bu mën na julli nu mu des sopp nañ mu génne waaye waru ko soxna. kii moom nee na day laaj nee na soxnaam ñaar yi balaa moo gis baax day am luy génnee ci moom njëkk ndax nee na bu wooree ndax loolu da koy fay. maanaam. day am luy génne ci moom njëkk muy gis baax. waaye su génnee baax bi génn. waaw waaye bu génnee baax mu génn. baax bi mooy yàqu koor gi waaye kon fii gisagul baax moom nga jàpp ne mi ngi ci kooram saa yoo gisee nag fa la yemale koor bu doon digg bëccëg it na dem añ ndax ki ko woor la woon moo ko dogloo. kii tamit mooy donte nag foofu sopp nañ bu koy def na ko sutura maanaam ñi wóor wóorul du teggeen ñu ne ci mbedd mi di lekk gis mag ñu baax ni dawoo xam ci kër yi ku war a ku wóor loolu lu am solo yaram bu baax a baax la ñi wóorul bu ñu bëggee xew dañuy làqatu ndax xale yi mënuñoo xam lu tax wóoruñ moo tax yooyu di mat a bàyyi xel waaye di lekk naan bu waxee nga man wóoruma yooyu du teggeen dal
ci nee na yi nga xam ne dañ koo xewal mu ngi koy tuddee dress di ko teg ci barab yenn yi li ëpp nag daanaka li ciy tiit lu mat fukki nit te buñ noppee la ci des mu ne ndax loolu lu ci lislaam maanaam nit walla tusrifu ak ndigal la di yàlla daa tere yàq nee na jikkoy seytaane la innal mubadirina kaanu jeex na bokki seytaane la yàqkat yi ndax li ngay yàq mën nga cee jariñ ci keneen kon doomu aadama ju ne mën naa defaru ñam bu defaree ñam wi la mu ci mën a jariñoo na ko jariñoo la ci des na ko jox keneen am na ku ne ci bitti koo xam ne loolu rek lay nekk bu ci jotee jariñoo ko waaye boo ko wettee rek wetti nga njariñ te yàq la nit kii warut a xam ne lii muy def nii xam na ne mënu koo lekk gisu ku mën a lekk ba rëpp muy ko topp yàq la yàq baaxut de alal daa bokk ci yi njaamu yàlla ñu bari tàbbi nañu aljana ngir alal waaye fekk dañoo dugal alal ji fi ñu ko war a dugal. kii moom nee na laaj bi ñu laaj day fekk moo tax mu dugal ko ci waaye bokku doon sax ci tamit mu ne ndax nit ki bu nelawee bañ miraas ay doomam buñ màggee te d'accorduñ ci miraas man ndax nee nañ mën nañ koo miraasal. lu tax d'accorduñ ci xam nga li ñuy soxla mooy ndax miraas ma tegu na ci charia wala teguwut ci charia bu teguwut ci charia dañ ko war a miraasal bu ci xasee tegu nag loolu duñ ci dégg lu xalaati nit xalaat yàlla gis àtte yàlla lañ ciy sukkandiku yàlla mu àtte li ñu war a miraasal bu ñu ko xasee def noonu amatul lu ñu lijjanti.